ko partage ñu ànd ak seen ambassadeur di Pape Abdou Cissé tey nekk bésu mbégte Malo mon frère maa ngi lay ziar. frère maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay dina ñaanal jàmm di baalu ñëpp àq ci weeru koor gi di baal ñëpp àq. waaw di ñaan Sénégal yàlla fi jàmm sax waaw di ñaanal Sénégal yàlla fi jàmm yàgg di ñaanal gouvernement bi nga xamante ne nii ñoom la yàlla teg réew mi seen loxo yàlla na affaire oyof seen kaw parce que ñoo yor gaal gi bu ñuy joow rek ñoom bu joow bi normalé rek ñun ñëpp dinañ normal yàlla yëpp am jàmm daal incha allah rabbi. tey noonu bésu mbégte ndax waa Pikine yéen a aaye seen frère Pape Abdou Cissé ngeen jiital ko mu doon seen ambassadeur ak ku wax Pikine wax Malo tey ngeen def bésu ndogu partage waaye tamit yóbbu ay don ci daara yi nga xam ne ñoo fekk fii baax Pikine. waaw loolu dafa nekk loo xamante ni nii rek normal la daal ndax lii moom dafa baax quoi parce que le fait que yàlla may la teraanga ngay xalaat ñi nga xamante ne nii dañoo diminuer loolu rek bu baax waaw parce que jël ay denrées alimentaires yóbbu ci daara yi def ndogu sa koñ loolu lu baax la bu bari day gën a day indi seen biir daal ci koñ bi dafa baax ndax mënoo wër kër gu nekk ku nekk nga may ko 1000 francs wala nga dugg kër gu nekk ku nekk nga jox 10 000 mënul nekk da ngay def loo xamante ni ñëpp nañ ci yëg seen bopp rek waaw ñu koy félicité bu baax a baax di ko ñaan yàlla na ko yàlla defal jàmm bu bëri waaw li ñu gis tey muy wane ne Pikine yéen a bokk ndey bokk baay ndax gis nañ li nga xam ne moo nekk seen biir kaf geeg reeg yi waaye partage bi seen biir aussi. waaw Pikine ñun yàlla dafa def deret moo ñu sonal daal mun ñoo gis sunu frère boo xamante ne day def dara te duñ ñëw ci daal noonu rek la demee waaw Pikine dafa nekk loo xamante ne nii ñoom sunu deret moo ñu sonal waaw Papa tamit nekk sunu frère xam nga dëkk Pikine ñu bokk benn cité ma dëkk cité 1 moom mu dëkk cité 3 waaw di ko ñaanal yàlla rek yàlla defal ko jàmm bu bëree bëri parce que ñun moom ñëpp lañu yéene jàmm daal waaw ba pare yëg rek moo am solo xam nga nit ki moom bu yëgee benn affaire ba yëg la ba ni la yow yëgal na la affaire bi rek waaw li nga ñëw rek loolu moo solo daal waaw te noonu rek la demee suñu diggante moom macha allah yéen a bokk seen Pikine yéen ñëpp yéen a bokk ndey bokk baay ces temps yi nag ñu dégg coow ci li nga xam ne mooy ASC Pikine loo xam ne neexul ñu bëri ci club bi entre supporters ak ñi nga xam ne ñooy doyens yi ndax loolu aussi tamit rafet na ci biir Pikine di dem police bi ñoom waaw mais loolu kenn rafetlu ko parce que Pikine ñun image bu rafet lañ mos a gis ñun te aussi ma leen di nuyu supporter AS Pikine yi parce que tey bu naa ni bu turu Pikine demee ba yegg fi mu yegg supporter yi ñoo ko yóbbu supporter mooy 75% ci équipe da nga gis dans les grands champions dans les grands championnats da nga gis supporter dañuy soxla équipe bi day ñëw ba wetu supporter yi taxaw nga gis ku yor micro jàkkaarloog suuf joueurs yi di leen kañ di wax ak ñoom nga war a xam ne supporter am na solo waaw li xew AS bi nag bu ñu demee ba ay dirigeants yoo xamante ne nii yow di porte plainte ay supporters ndax lan supporters dañoo bëgg un très bon gestion loolu ñëpp bëgg nañ ko ñëpp bëgg nañ nit ki lépp booy def rek nga boole si maanaam waa lu leer rek waaw supporter AS bi loolu rek la ñuy ñaanal loolu rek mooy seen problème maanaam ñun dañoo bëgg une mauvaise gestion Pikine dafa nekk équipe boo xamante ne nii équipe bu mag la équipe phare la boo xamante ne nii Sénégal dañoo bëgg lu am traçabilité kese mais buñ demee ba benn instant jël ay dirigeants di porte plainte ay supporters yoo xamante ne nii chaque match ñu may équipe bi 5 millions bu gàttee ba gàtt mën naa ne ay match derby supporters dañuy passe plus de 9 millions yoo xamante ne dañ koy jox équipe bi nga war a xam supporter am na solo waaw noonu daal la demee di ñaan yàlla jàmm dellu si di woo le président Modou Gueye mi nga xamante ne nii mooy président bi moom la waa Pikine fal ni moom mooy président AS mu ñëw redresser waat affaire yi ba ñu mën a maintien nekkaat dans l'ordre incha allah parce que ñun loolu lañ bëgg daal Pikine jàmm rek la ñu yéene ñëpp incha allah rabbi jàmm la ñu yéene ñëpp kenn yéenewul nit di ko tëj kaso wala di ko tëj benn affaire tamit quoi benn saa noonu rek la demee supporters yi nag moom dañoo am seen part dañoo am part ci équipe bi te Pikine bu ñu association sportive de AS Pikine waxuñu association privée de Pikine wala association 4 personnes de Pikine yaa ngi dégg association sportive de Pikine lañ wax kon Pikine ñoo ñëpp ci bokk ñëpp ci am wàll noonu rek la demee. macha allah ku wax Malo wax Boy Niang ndax duñ toog ak yow te duñ waxtaanee ci Boy Niang yéen a ngi waajal combat bu mag a mag démb gis ngeen seen adversaire rek def sorti kañ leen waaye attaqué leen di wax nag ne na ngeen moytu te xam ne moo leen ëpp doole te bu leen jàppale la ñuy daan. waaw mais loolu yëpp yàlla moo xam rek ci daan may ñaanal Boy Niang yàlla ko yàlla may ndam waaw di ko baalu àq ci wóoru koor gi xam naa dañuy waajal ñii di dem Nimzaat mais sa xarit bi si njob mut Fala Mbaye bala Kodou Mané Mbaye yi kooku mën naa ne moom moo ma njëkk a wane waaw je serai toujours fidèle à lui waaw du ñuy adversaire am Reug Reug waaw moom comme que moom nee na moo mën kay moo bu doole promoteur bi jàpp na benn bisam te mi ngi waaj régulariser CNG moom na wuy si promoteur bi rek gaa yi ñëw bëre bu ko neexee tam moom bëri naa moom Boy Niang nañ bëre le 39 juin wala le 15 juin promoteur bi moo ne am na datam le 29 la bu ko régulariser CNG am na li ko CNG may xam na li ko yoon may xam na li nekk ci biir contrat am
ñun pare nañ pour bëre sax le 4 avril wala le 75 avril ça dépend ci moom rek waaw. mais moom mbër mi dafa mel ni date boobu noonu arrangé wu ko. waaw mais waratul am lu ko arrangé yow nee nga yaa mën yaay champion def rek xaw ma jël nga xaw ma championship xaw ma yow champion du monde quoi yow nee nga yaa mën waaye boo ko jàppee yow bu la nee sax le 75 février sax da nga war a pare te yow bul xool nga looy bëri promoteur yi moo la woo nga dem bureau dem ñaxtu ba mu ñëkkati xaalis jox la boo nee le 75 janvier sax nga bëri da ngaa war a bëri waaw boo ñaan nag bi mu dalee bëri ba tey mi ngi soog a def report lamb mos nga seetaan boo ñaan ñu dafa am médical bi mu dalee bëri ba tey te ñi boo ñaa bëri bu Reug Reug bëriwul ak ñoom Reug Reug bëri na ak Sa Thiès da koo daan Reug Reug bëreegul ak Balla Gaye Reug Reug bëreegul ak Modou Lo ah kon mi ngi noonu ba pare moom championship bi mu doon ay 45e division la non da nga de maanaam Sénégal ñu ñoo neex a nax rek ak ceinture boobu ak affaire yooyu noonu xam nga li ma la mais ay 75e division la yeegul sax ci ISC bu ma man waaw mais loolu la parce que Sénégal dañoo neex a napp da ngay toog ci télé bi non championship non promoteur bi nee na le 29 lay bëre ñu ngi waaj a retiré combat nañ waxtaan ba jubóo bëre le 29 que le meilleur gagne di ñaan boo ñaa yàlla ko yàlla may ndam yaa gën a pare yaa ëpp doole bu la nee suba sa dama war a pare pour ñëw bëre loolu kese la waaw. mais ci 200 Pikine bi wala 100% Pikine bi macha allah gis nañ ne yéen a ngi booloo di xàccandoo di dóorandoo mais le fait tey jii Reug Reug wax ne Eumeu Sène frère am la te Eumeu Sène tey ku xam. loolu amul dara ci problème loolu boo ñaa amul problème boobu boo ñaa mag la leen mooy seul mbër boo xamante ni Pikine moom bu kenn yóbbul esat moom kese mën naa yóbbu boobu esat boo ñaa amul problème boobu moom kese mën na yóbbu boobu esat dem bëri ji Eumeu Sène grand am la boo ñaa amul sens interdit kër Eumeu Sène wala ci Eumeu Sène boo ñaa nekkul ci détail yooyu ay détail kii jege na kii wala kii jege na kay Reug Reug na moo ko ndey bàyyi Eumeu Sène teew la bu fekkee le 29 la ñuy bëre wala le 75 Eumeu Sène day ànd ak boo ñaa ñooy soutenir ko ñun Pikine noonu lañ mel xam nga nag relation hors lamb nag am na quoi loolu da nga koy nangu nit pour être sportif foog ngay nangu yenn relation yi ak yenn mbër yi man am na ci yenn mbër yoo xamante ne man samay xarit la duñ ma bëgg yaa ngi dégg am na ci ay mbër yoo xam ne bëri na waa Pikine te dañ ma bëggal seen bopp am na ñoo xam ne fekk naa ñoom ay business oto wala ay business jaay wala nii loolu hors lamb la mais bu dul lamb ñun Pikine nag la ñuy topp waaw Reug Reug bu ma neexee nag moo ko Eumeu Sène léegi bàyyi mais teewul le 29 wala le 75 bu waree bëre boo ñaa Eumeu Sène da koy ëmb indi ko c'est normal suba bu nekkoon lamb ji sa mbër pare na. non boo ñaa moom instant yi moom reprendre ay entraînement moom def na si waay non loolu bu kenn waxu noonu bu ko neexee bu jigéen ñi sax na ñëw ñu bëri ñoom ñaar c'est comme nag nee na moom mooy champion d'Afrique moo jël xaw mooy champion du monde xaw ma ISC xaw ma moom heure bu ñu ko nee këpp parce que nee na moom toujours pare la heure bu ñu ko woowee war a xool ba xam ay pare naag wala ay faay nee nañ ko lii ak date bi lii wala date laa ma newatul foofu moom dafa professionnel na joué au professionnel promoteur bi seen morom la ñu soutenir ko bëri ci ñu daan ko mu ñibbi lamb ji jeex ñu kitoo ku nekk dem mais Malaw créateur de contenu nga wax dëgg fa neexal ba léegi sa tey ba ngay def sa liggéey musuñu gis nga def lu ñaaw lan mooy sa secret ndax gis nañ TikTok bi bëri na yàqante bi demanteeg police mais yow ba tey yaa ci te musoo wax lu ñaaw musoo dem kër artiste jaxase ay artiste non man damaa newul foofu xaw ma temps boobu parce que man temps bi ma yor dama koy def sama bopp li may wax moo dis moo tax micro day wadd maanaam temps bi ma yor dama koy def sama bopp moo tax aw ma ay temps artiste ay temps dem kër artiste jaxase wala non man benn artiste la am ak benn mbër benn waykat la Wally Penda maa nga mi ci belel mooy Maria Sine Mesa Bigué Mar kooku mun naa ni man ak moom ba ici repose di ko ñaanal yàlla albumam bii di waaj a génn yàlla na wër àdduna le 12 avril anniversaire am bi yàlla na réussir ci kàttanu yàlla ak mbaaxam man fa laa taxaw nag dem kër Wally wala dem kër kii di indi ay problème ak ay kii lay jubóo rek non man nee ma foofu waaye sama diggante moom diggante bu naturel la boo xamante ni Sénégal yëpp xam nañ ko man je suis un créateur de contenu ambassadeur de la Sonatel ici dans le banlieue kon xam nga je suis pas n'importe qui moo tax nag du ma dugg ci yenn affaire yoo xamante ne day salter sama image wala loo xamante ni pour yokk buzz wala pour wax loo xamante man ñoo ma foofu waaw man aw ma temps bu may jël di ko def si ay nit di live ci ay nit wala di ko live ci famille jàmbur li xew léegi xam nga léegi Sénégal foo ngay live ci famille jàmbur di li jëndi ay kii ndawam am na doom wala amul doom sëy ba ma xam takk nañ ko takkul ko wala jëkkër ji moo mënul wala dafa feebar man aw ma temps boobu Sénégal nag ñooñu la ñuy seetal man aw ma temps boobu man dama focus sama bopp di xool li may jëmale kanam di yëkkati drapeau fi nga xamante ne fa laa dëkk saa bu ma gisee di xool Pikine ca kaw falaat ne wasalaamu aleykum wa rahmatullah allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika xartu